Lo xamni ke musu len ko na téré sun len ko téré tay amna lutax lolou deug la ndax jaaxal na rew mi jaaxal na aduna bepp tay yeen ñi jang war ngeen ci xam dara amerique bi nga xamni tay fièvre bi jaaxal nako te moyen bu nek amna ko nga xamni kon musiba narulay bu wacc sunu kaw la kon keen war len ki meuna jitu ngir ngeen sam sen bop sam askan surtout xalé yu ndaw yi fete ci suu fièvre bi nami walé mo graw mam fall xolal tay yalla téré yalla téré suma dalon ma laal fi rek yow nga laal sa loxo xam nga nit ñi dañuy wax rek laal sa loxo tax rek mu wal la waye dañ la bo laal sa loxo nga laal sa gimi sa bakkan wala sa beut mën na fa jaaré wal la waaw ci ñett yoyu gimi beut ak bakkan waaw mën na fa jaaré wal la légui nak xolal poignet bi nga laal né tay gi yalla téré boko yoron tay ma ñew laal poignet mën na fa joggé laal sama bakkan bi wala sama gemign bi wala sama gemign bi wala sama beut bi mu wal mako li mom gaaw na di li motax ñu la dafa gaaw légui na xol ñi yaal cop yi kaas yi kaas agité yi portable yi lool ku lu ci ni mëna mucc papa daal li mom kenn mu ci mut len rek mo ci mëna mussal nak mom liñ ci wax restez chez vous joju ñu wax waaw ñu def ko ah moy deug de ta gis na nak tan yi keur gi changer na trop ah ndax xalé yi gisatuma ñu genn ah damay wax de sama yaay genn tul dem man damay wax ci fa buy wax la man damay wax waxuma lool rek mais bu deugere bo duggé siwo ba ngay tege fof waaw omo saabu ba nga fa deug la ordre jebel ba ak tegal fa ndox mu doy loloy de neena ko su fo tol man dal xam na li mom munuma ko togalé fa nga de sama gaay wax len lool jere ba wuy ma sama dernière wax ma ak yow nu ngeen dundé couvre feu bi la effectivement papa lool nak bëggon na nak ñu waxtant nak papa couvre feu bi metti na dé metti na trop papa da ngay xol 20h heure dafa gaaw papa fi ñi fi dem di liggéey ba la ñoo wacc heure bi jot ta man xam nga dama wara gën dem sama gaay ni xol len fofu waxtan ak ñom touti kon li ngay bëgg liggéey lepp day yaqku nak rassemblement bi nga don woté nan buñ ko defati buñ ci bolé wul tém téel teud léppay yaq waay ndax buñ téel tu teud rassemblement bob day amati guddik té lo lan ci bañ 8h ku nek na nga dem sa bir kër nga teud bo démé nga safonté ak sa njabor yow bi yimi kilifa njabor bi safonté ak wayjur yi té lo lay dëgg ah bu len togn policier yoy ngeen gis tay dañu jog pour ar ñu commissaire djéju tay bu joggé tay ji ak and ak ay élément ngir ar askan wi la han def fagaagal len taxu len la jog wax len lu bon taxu len la jog ngir ñu aru ñun ñepp la papa duguma la sax de waye xalé yi bama gëjé gisé ñom bëtt la kën xamu kañ la wa mi nga wax li sama masana
timis sax duma fekk ci keur gi couvre-feu bi dal suñu jamm dongu na ak na ci ka legui doom ya gisal ten jabor gi jabor dal sax mom tek doomi ni ngi meun waxtaan ak jabor gi bax na ci ba mu jeex lu dundul lu am tere ñu tere ko tay am na lu tax doon deug la ba lu yeng lu le la ko yeng na top doole tokal nga waxal len couvre-feu bi bu len ci kenn gis da xam na le li waaw igal la askal bi torop jere senegal ki ñëlawtu ba yando ba nga nek ba sou ni nga ko bi ni ni ko ci kay wa ba nga jere def sa bay donal sa bay rek donal sa bay rek du togn de ay kaw ci kam ya may wutu ya ma mak mak dik na cha damay wax de dekk bepp ngi wax damay wax askan bi en tant que jeune au sang bien né ensemble luttons contre la maladie coronavirus encore appelé covid 19 ñun askan bi nañu jox taxaw rawati na ñun ndaw ñi nga xamne ño yaakar réew mi ëlëk ñu xex jangoro ji ba mu jëgé ci réew mi ba faaw kenn bañati ko gis mu dem yonam ndax jaamu am ci sun réew corona day la yu na am na fe amu fe wa